salaamaaleykum wa rahmatullah. Nu dikk ci ndenkaane sëriñ bi ci téereb Silkoul diawahir. ba tey day misaal àdduna ci ay melo yu wuute. mu ne bokk na ci misaal yooyu, àdduna day mel ne jigéen ju kàccoore joo xam ne day nax aw góor. saa bu leen xoy-xoyalee boppam bañ bëgg ko, mu woo leen ca néegam nax leen alag leen. moo tax sayidna Isa alayhi salaam ba ko yàlla baaxee mu gis àdduna ñu wuññil ko te ko gis ci melaw jigéen ju màggat. mu laaj ko ne ko ñaata jëkkër nga amoon. àdduna ne ko dañoo bari lool ba mëneesu ko takk. sayidna Isa ne ko ñoom dañoo dem ba faatu wala yaa leen fase. àdduna ne ko déedéet, fase wuñ ma, faatu tàqali wooma ak ñoom. man ci sama bopp maa leen rey jeexal seen mbir. sayidna Isa daal ne cey yéemu naa ci yeneen nit ñi nga xam ne dañoo dof, ndax jàkkaarloo nañook lii nga def sa jëkkër yooyee ñoom gis nañ ko, waaye teewut ñu di la bëgg. man yéemu naa ci nit woowu. ba tey ci misaal yooyu bokk na ci njabaruk àdduna. dafay wane ci kawam ab taar, waaye nëbb ci biiram ay coono ak ay mbon ngir bëgg rek képp ku ko réere ba gis ak kawam rek te ak biiram ump la, mu daal lay wor. ba tey ci misaal day mel ne jigéen ju màggat naqaree xool lool ngir ab ñaawaay, waaye mu làq kanamam nëbb ko maskaw ba mënee su la xam ñaawaay bi, jël yére yi gën a rafet sol ko, faxe ba taaru ngir bëgg a fitnaal nit ñi. boo ko gisee mu nekk nee nga sopp ko lool, topp ko mu jaral lu ne. waaye saa boo ko wuññee summi ay yéreem dindi lam maska woon rek daal di koy sànni fële, daal di réccu lu taxoon sax nga di ko bëgg. ndekete moom nii la mel. ba demee ba gis mbon yi yim làmboo nga xam ne kii daa am lu mu maska woon rek da ngay réccu bëgg gi nga ko musa bëgg. wax nañ ne ñëw na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àdduna dafay dikk ëllëg yawmal xiyaam. buy dikk nag day yor melow jigéen ju màggat ju yées, joo xam ne ay bëtam day ñaaw lool ba wert, xar kanamam daldi raglu, ak gémmiñam daldi ubbeeku, ay bëñam melukaan wu kenn mën la xool. bu ko nit ñi gisee nag foofee ca yawmal xiyaam daan na cay ñoo ngi muslu yàlla ci kii ku bon, ci kii ku ñaaw. ñu ne leen kii ngeen muslukat moo nekkoon àdduna ma taxoon ngeen daan iñaanante, moom moo taxoon ngeen daan xuloo ak a dàggasante, moom moo taxoon ngeen di rayante di tuuri deret ci lul jenn xaq, moom moo taxoon ngeen di dog ak mbokk. yéen a woru woon, da ngeen a woru ci ab taaram. yàlla nag daan ne àdduna yow demal nga dugg sawara. àdduna ne yee sama borom, ana man ñi ma soppoon, ana ñi ma daan àndal, ana ñi ma bëggoon. ñu daal di digal ñooña ne leen ànd leen ak moom dem ca safaan ba, wala yaasu billahi taala. kon loolu bon ak àdduna la ak matam moytoom. kon xadis boobu da ciy jàngale ne képp ku ko topp
foofee mu jëm di safaan ba fa la lay jëmee. loolu mooy sunu dénkaanul tey. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.